xale bu jigéen bi nag nee na dafa xëy suba rek bëgganteeg xale bu góor bi takku ko ci biir sëy bi xale bu góor bi jooy na ne ko dëgg dëgg li tax nga bëgg ma maa la ko def maa jël sa tànku daalu càmmoñ te maa xotti sa yëre liggéey la ci pour nga bëgg ma. waaw deful dara day ñaan ca biir sëy ba nag dóor yi saxar naa seen lool ba xale bu jigéen ba daw ñibbi seen kër ak ñaari doomam yaay ja boot doom ya ñu feebar mu indi jox waa ji ngir nu faj waa ji faj ba doom yi wér yóbbu dëkk ba jox sëram femme bi nag nee na début bi xale bu góor bi nangu woon na muy seet si doom ji waaye bés ba mu ne ko mayaat nan ma borom kër bonjour les dégâts. mu commencé ñaari at gisul ay doomam te nee na ko dootoo leen gisati. maa amoon borom kër ñëwoon fii Ngor doon fi liggéey moom tamit mu doon liggéey Ngor yàlla def ñun ñaar ñu sëy mais moom dëkku fi moo ngi dëkk benn village bu naan Ndiané ci région de Diourbel. avant ngeen di sëy jotoon ngeen bëggante yéen ñaar. jotoon nañ bëggante. ay ñaata weer. ay parce que man ay 6 mois 7 mois de. si ngeen génn yéen ñaar. waaw. ok bi mu la takkee. léegi bi ma takkee tamit problème amut ba ma ëmb sama doomu taaw bi ma amee doom daal sama doomu taaw doom bu jigéen ci la problème bi am. avant problème bi di am sëy bi mi ngi doon neex. waaw ñu ngi doon sëy normal waaye sëy bi tamit dama féetewul woon si moom normal ndax bi ma takkee damaa dem ñibbi sama kër yaay. moom mu ñëw dëkk. waaw di ma fa fekk si. ok mais bi ma jógee ñëw fii Dakar si moom fekk booba am naa sama première doom xale bi tamit juddoo. fa la ko ngénte. dafa tudd rek ñëw rek rey benn xaram def tuddam bu yam ne loolu lay def dina ngénte mais ba léegi. da nga ko xeebal nii. non non xeebalu ma ko. ku nekk ak dooleem. waaw léegi après sama première doom bi ak ki si topp ñoom ñaar dañoo jege at lañ magantee benn at. léegi ba ma amaatee doom sama avant may amaat doom moom doon nañ am ay problème même kooku tamit di dóor problème yu demee naan. dóore wax ju ñaaw li ma gën a metti si man fu mu xuloo man xas ma da ngeen a pauvre rek amu leen dara ak nangam di ma wax ju bon daal di tëj kër gi ñu dëkkoon kër rakkam bu jigéen la mbokkam bu jigéen la da koo joxoon kër gi kooku noonu nekkul Sénégal foo ko leen tuddee sama doom bu jigéen bi di ma wax ju bon di ma def loo xam ne kenn mësu koo wax léegi nag madame waa ji lan la lay def lan la loolu. dóor li nga xam ne kenn du ko def jigéen. lan nga koy def ba mu lay dóor. du ma ko def dara. xam nga da nga koy est-ce que maanaam ni ngay waxee ak moom moo neexul mbala. naqariwul sax de ndax parce que jigéen boo xam ne du wuyu téléphone. du dem fenn ca samay famille ñëpp a ngi Dakar. géejawaay bii ak feneen ca du ma fa dem mu may tere ma dem fu ne te bi may takk damaa fekk may liggéey ma arrêté sama liggéey ndax topp bànneexam ak topp ay ndigalam kon kooku man bañaluma ko dara. léegi nag dóor nag yu mujjee histoire boobu noonu dafa xëy dem ndax moom daan def ba ñu histoire mu tëj kër gi ñu histoire jour vendredi du ma ko fàtte samedi bi dew ma fenn ma yaakaar ne du ma dem bàyyi ma seet dama bàyyi ba mu génn. bu la daan dóor da lay dóor ba pare pili la tëj kër gi. tëj kër gi rocci caabi ji dem te du ma am fu ma jaar. léegi bu ñëwaatee après da lay neexal ngeen jubóowaat. bu ñëwaatee du wax dara ay baal ma nangam léegi nag. man loolu noonu ba avant may egsi foofu dañoo tëdd ba guddi bi ma amee sama deuxième doom bi muy jooy moom jooy yu metti ma ne ko mu ne ma baal ma àq ma ne ko man lan nga ma def ba ma lay baal àq mu ne ma dama laa def loo xam ne damaa bëgg nga baal ma ne ko lan la mu ne kër gi nga nekkoon dama faa mës a jël sa daalu càmmooñ li ma lay wax ni barke Seydina Mohamed dama fa dagg sa sër nee na fa ma fekkoon ma weer si kaw mu dagg sama sër mu ne ma man dama laa liggéey moo tax nga bëgg ma mais xam naa bu doon man ak yow kese la doo ma bëgg parce que man ak man amuñu woon daawuñ sax nuyoonte kër gi ma dëkkoon waa kër gi dañ ma doon wax waaye yow fi yow moom bon nga de yow kii moom bu ñëwee bu la nuyu sax doo ko faale ma ne ko kii moom c'est bon. léegi nag bi ma ñibbisee kenn ki feebar ku góor ki bi mu feebaree ñu dem hôpital dem ay hôpitalu fu ne ñu dem fa xale bi di crise ñoom ñu ne ma ndaa ñëw femme Albert Royer su ma ñëwee foofu xëy na ñoom dinañ ci man dara sama yaay delloo si xale bi. nee naa ko indi Dakar ma ne ko man Dakar dootuma fi ñëwati parce que kii li may def dootuma demati këram fekk moom sama yaay da kaa woo ne sa doom ji dafa feebar. ku góor xale yi ci yow lañ nekk. waaw ndax ba may dem dama leen yóbbaale parce que booba màggaguñ booba ñaari at lay soog a am. ba ñetti at parce que ñoom at lañ magantee ma ne ko man du ma dem sama yaay ne ma papaam ne sama doom bu ci dara sikkee naa leen yóbbu ci yoon ma ne ko man du ma dem sama yaay ne day yóbbu xale yi ma ne ko yaay bu leen yóbbu parce que xale yi boo leen yóbboo duñ ñëwaat xam naa seen papa. ndax fu mu waxee ak man ne ma ba ma lay takk amoo doom kon nag ginnaaw am nga doom booy dem bàyyi ma samay doom ci man damaa bëgg doom léegi sama yaay ne ma naa leen yóbbu ndax lu si mën a am ëllëg man maay am problème sama yaay xëy fajar boot sama rakk bi boot mu ñu dem kii moom géejawaay la dëkk sama yaay ñu ànd dem Ngor ñu toogandoo fa seen papa xëy ne yóbbu leen hôpital sama yaay ne ñu ñëw indi seeni garab tëyewuñ fa sax xale ba entré wuñ ko sax
léegi nag bi sama yaay toogee lu mat 15 jours ak ñoom ca kër ga may ñibbisi ne ko jox ma xale ma yóbbu mu ne ko xale yi demal bu weer bi dee bu ma amee xaalis dinaa leen indi ndax ma leen a bëgg a waajal sama yaay ne ko kon baax na ginnaaw yaay seen papa duma xëccoo yow man moom ba ma fa jógee ba nii woowu ma téléphone léegi kii daal dem ñibbi këram sama yaay ñibbisi ñu toog ba ci yàgg sama rakk bu ndaw jógee parcelle jël ay yére daal di koy jox sama kii ma àndal ni ami jox ko ay yére ne da ko yóbbul xale yi fekk temps sedd la woon mu dem laaj seen papa mu ne ko xale yi nekkuñu fi moom tamit mu wëlbat ko yóbbuwaat yére yi géej waaye daan may woo téléphone daan ne xale yi da nekkuñu ca kër ga mu ne ko mu ne ma waa léegi nag sama yaay daal di jugee daal di ma fay bàyyi ma fa bàyyee daal di ñëw si kër gi fekk ko fa ñëw ngor fekk ko fa mu ko fekkee ñu ko ala xale yi mu ne ko doo fi dugg sama yaay xamu ci dara xam nga mère xamuñu lu xew ñoo man mi ñoo yam sama yaay boobu bu demoon police wala gendarmerie mais dafa ñibbisiwaat bi mu ñëwee ñun ñu àndaat demaat ba ca kër ga ma laaj ko xale yi mu ne ma xale yi dootoo leen gis jeexal nga ci ma dem gendarmerie bu Ngor def déclaration après ñoom ñu daan may jox benn kayit daa dem ba ca chef de quartier ba ma dem ca chef de quartier xata xëy ne bu Ngor bi jox ko mu ne du ko jël parce que avant may dem gendarmerie si moom laa waroon njëkkee ma daal di fay jógee nag daal di dem police daal di dem gendarmerie moo ñu gën a jege déclaré foofu après ñoom ñu bindal ma convocation ñu dem moom man damay dem tribunal ndax lu affaire tribunal la ci kaw lépp fasewu ma de mayu ma sama baat de. ba léegi waa ji mayagul sa. may na ma sama baat. mais temps boobu noonu mayagul woon sa baat. toog naa 2 at mu soog may sama baat ba may sama baat tribunal tasu ko parce que heure bu ñu ko wooyee du wuy si man ki ma tas sëriñ la mu dem forcé ko moog sama papa mu soog may baat kooku ne ko xale yi laa bëgg a gis mu ne ko xale yi doo leen gis. kon depuis boobu ba léegi yow gisul say doom. samay doom gis naa leen mais dëkk ba laa leen gisee dëkk ba ma nga ca ginnaaw Diourbel digganteem ak Diourbel 8 kilomètres. fa la leen yóbbu moom mu ñëw toog Dakar. waaw moom foofu la dëkk. fa la dëkk mooy cosaanam mais amu fa jabar amu fa ndey amu fa baay magam bu jigéen moo fay sëy. magam bu jigéen la jox say doom. waaw magam bu jigéen mu tudd. waaw mën naa nekk. magam bu jigéen moom la jox xale yi ma dem fa jour bi ma fay dem magam bu jigéen bi mu jox xale yi doomam bu góor bu nekk université bi di jàng ma woo ba mu ñëw mu expliqué ma ne ma nëbbatuuma làqatuuma demal nga seeti xale yi dëkk ba parce que xale yi sonn nañ sama yaay moo leen yor ma dem ba dëkk ba. léegi bi ma demee dëkk ba premier jour bi ma àggee fekkuma fa xale yi ca kër ga dama fekk xale yi dem ca tool yi dem saami béy te boobu ay xale lañ mais egg si nuyu leen. xale yi ñaata lañ am. xale yi sama taw mi ngi judd 2012 ki si topp moo ngi judd 2014 parce que ñoom at lañ magantee doon ay mag teg li ma si gën a metti ñoom jànguñu. d'accord instant bi ni dëkk ba sàmm lañ fa nekkee. jógee woon nañ dëkk ba seen papa jëli waatoon na leen dëkk ba jongal ko góor gi seen papa xëy woo ma ca ma ko daan woo du jël téléphone am du ma faale. bon ba ma wuyu ko mu ne ma xale yi indi naa leen ma kontaan si lool jënd ay yére jënd yëpp ñëw Dakar dem kër magam bu góor fa la déposé woon xale yi fan yooyu ma dem fa sips yendu fa ba ngoon jot xool xale yi ma daal di fanaan ba set ma ñibbisiwaat Géejawaay sama kër tante bi ma nekkoon. léegi après bi ma demee ba si biir may wootante téléphone mu di ma wuyu ma di ko wakaal mu di ma wuyu ma ne maa bëgg a seet si xale yi mu ne ma ñëwal say doom lañ affaire bi rattax neex ma dem seeti xale yi di leen seeti ñu am jàmm ba nga xam ne si marié waat naa fi ginnaaw gi boobaag léegi mën na 2 at ma woo ko téléphone ba mu wuyu ma ne ko diw ma ne ko maa yow dañoo am ay doom ay taaw 2 taaw bu góor ak bu jigéen sa mënuñoo bàyyente parce que seq nañ lu rëy dama am marié dama bëgg nga ñaanal ma mu ne ma yàlla na ci yàlla defal jàmm ngeen sëy si jàmm wax lu rafet ma bàyyi ma seet ma woowaat ko ne ko damaa bëgg a seet si xale yi mu ne ma ginnaaw marié nga dootoo fi ñëw. parce que boobu mi ngi doon am espoir ne tôt ou tard mën nga ñëwaat ak moom. waaw te man du ma delluwaat ak moom parce que li ma doon wan maa ko xam léegi man nga mu ne ma waa ma wax ko ki may sëya mu ne ma boo fa demee da ngay tooñ da ngeen koy lijjanti ndànk ndax parce que maa ngi sëya yow wax nga ma lépp mais bëgguma problème léegi nag. fi problème bi tollu léegi lan la. problème bi dafa jëlaat xale yi yóbbuwaat leen dëkk ba dafa jëlaat xale yi instant bi may waxee xale yi delluwaat nañ dëkk ba ca doom ji jigéen yaayam. yow moom bu yoroon xale yi yow doo ci opposé wu mais li mu leen yóbbu dëkk ba moo la naqari. déedéet man yor xale bi sax neexu ma ndax doom ju jigéen yaayam ca jamono ji neexul ca moom yorul jabar instant bi yorul jabar ca fi mu dëkk moom doo nga fa dëkk ca xale yi du jànguñu defuñu dara ca ñi ngi màgg ñi ngi tardé. dans tout ça ana ay mbokkam moom dem nga ci ay mbokkam yow pour kalaame leen. dem naa si ay mbokkam kenn rek moo ca xaw a tane mbokkam bu góor mi ngi dëkk fii Ngor ba ma demee si moom dane ma ba ma demee pour wax ak moom attaqué ko ba ka xamal ne ko moom kilifaam la pour mu jox ma ko jigéen gi. nee ne paaka la ko génneel na ko sa yow néew sama doom. léegi yow lan nga bëgg. lan laa bëgg jot sama doom. teg si nëbbu bi ma koy nëbbu metti na. sama yaay jour ba mu xëyee boot gone yi delluwaat ba jour ba mu xëyee boot gone yi ba tey gisaatu leen. sama papa mag la ba fa xale yi jógee léegi tegaatu leen ba ca xale yi 2 xale yëpp parce que man sa yiwuma woon dama doon fekk si sama kër papa. sama papa instant bi may waxee yow li ma gën a yëngal
dafa feebar ca xale yi rek lay laaj sama yaay feebar na fi ba opéré fi ñaari yoon heure bu ma waxee mu ne ma sama feebar bi naqar la pour xale yi sama yaay ba léegi tegu leen bët sama papa tegu leen bët sama sœur bi ma àndal bi ko yóbbu woon mu topp si man ba tey tegu leen yow bët bi nga gëjee yow en personne bi nga gëjee gis xale yeeg léegi ñaata weer la def. xale yi ñaari at def na ñaari at. waaw parce que bu déggee ne damaa marié rek ci la leen yóbbu waa dëkk d'accord yow léegi da nga bëgg maanaam képp koo xam ne mën na la jàppale pour nga jot say doom. na ma si ñëpp jàppale maa ngi tàllal sama loxo di ñaam xeebuma kenn képp ko si man nga jàppale ma sa yàlla rek tax parce que man doom ju góor sax bu fekkee ne àtte comme olof yi ni ñu koy waxee naan doom ju góor papaam doom jigéen yaayam waaye même doom ju góor sax bu ko papaam téyee tamit war na mën a may yaayam sax jour dimanche mu di ko gis wala jour samedi bi nga xam ne kenn du liggéey sax nga mën a gis sa doom bu góor toog ak moom doom ju jigéen nag wax dëgg yàlla yaayam moo ko war a yor ndax dëkk bi neexul te sama doom moo ngi màgg ndax ku judd 2012 ba léegi xam nga ne mi ngi màgg doon disket kooku yaayam la war a jege yaayam di ko xool di xam si lum ne loolu la. sa kàddu gu mujj daal la. sama kàddu gu mujj daal mooy nañ ma jàppale rek. nga jot sa doom. waaw parce que sama doom waxuma la man mais maamam rek da koo namm